halaan bikum ministre Abdourahmane Diouf yoon fa ko nara xoolu ca assemblée nationale ngir mu leeral ay milliards yu bari yu ñu dugaloon ci programme benn étudiant benn ordinateur jamono ji mu nekkee jëwriñ ju ñu dénk njàng mu kawe mi ci lañ xamaloon programme bi ni mel fan la milliards ya dugg ana ordinateur ya lii yëpp fa ko war a leeral ca kanam commission enquête parlementaire ci assemblée nationale ñu ne déetawaay milliards yu bari yi nga xam ne fañ koo jox njiit réew mi Diomaye Faye muy fonds spéciaux fañ ko war a encadrer fépp fu muy dugg ñu xam ko waaye nekkul luñ koy bàyyee lu ko neex mu def ca ñu ne déetawaay fa ñoo nar a andi coppite ci article 37 lii mooy li Ousmane Sonko njiital assemblée nationale ak député Pastef ya bëgg a amal altine bi di ñëw ba tax Walf Fadjri yéen a kaay ne Sonko fa foncé ca kaw Diomaye ak Abdourahmane Diouf si du quotidien ne assemblée nationale kay fa ñoo hubbi ay dossiers yu garaaw yu tàng jir fonds politique code du travail commission enquête parlementaire solo yéen a kaay ne Sonko kay fonds secret yi nga xam ne fa xam ñoo xam ne bëgguñ ko laal Sonko fa ko nar a laal le quotidien yéen a kaay ne moom Sonko kay fay seere asandaam ba ca assemblée nationale ndax session extraordinaire moom la ñu xamal altine bi Vox Populi na ko faa bëgg ngeen def ndànk nag gis nga Sonko ni muy lijjantee ak lañ bët mbiru Diomaye ak ñi farak moom noonu tamit la Diomaye njiiti réew mi di lañ bëtee lijjanti mbiru ñi jege Ousmane Sonko yaw seetal fukki fan ak juróom benn ci weeru juillet bi ca conseil des ministres njiiti réew mi Diomaye fa waxoon ne fa ñoo seetlu ay manquement ci autorité administrative yi jëm ci entité secteur parapublic yi Ousmane Sonko moom it fa koo tontu ak samp juróom benn commission enquête parlementaire bokk na ci ñu leeral mbiru ministre Abdourahmane Diouf coowal ordinateur étudiant yooyu ak milliards yi ca dugg faaw mu dem ci assemblée leeral ko Thierno Alassane Sall mel ni ku naan député Pastef yi am na leneen lu ngeen war a lijjanti te defu leen ko tooxi doona ba am ca Azer ay junney dëkk ñu war leen a yóbbul courant ba léegi amuñu ko ak fanweeri milliards ak juróom-ñaar yi nga xam ne fa naaw mër kenn xamul fu mu xaw loolu yéen député Pastef yi fa ngeen a waroon a amal enquête parlementaire ngir yëf yi leer waaye defu leen ko yéen fa ngeen a bëgg a nëbbu mbiru Azer yi bëggu leen mu leer député Pastef bi ñuy wax Amadou Ba na ko yow maa lay tontu Thierno Alassane Sall man daal faa foog na yow sa xel mi nekkatu fi yow mbiru Azer yii ma nga ca loxoy yoon ma nga cay amal enquête dajale plainte ya fas yéene déglu ñëpp muy waa pôle judiciaire xanaa yow xamoo ne bépp dossier boo xam ne mi ngi ci loxoy yoon ñu cay amal enquête loolu fa ñoo aayee assemblée nationale député yi amuñ sañ-sañ di ca amal enquête parlementaire yow li ngay wax seetlu nga ko xam nga luy sa problème yow Thierno Alassane Sall benn dossier nga yoroon ŋàbbu ko rek di ci coow mooy mbiru Azer yi léegi nag yoon fa ko nangu sa loxo mënatoo cee wax ndax ña ngi cay enquête pareegul kon kay fa ngaa war a toog xaar rek atte bi waa nay leer ya mel ni ko naan ko yow it Amadou Ba mën ngeen a def enquête parlementaire ci fonds politique gu Ousmane Sonko ya bi mu nekkee njiitu jëwri mi ak mbiru Azer yi ak Bakel kàddu nay leer ya ña ngi ca turbine yéene kaay ba tey yéene kaay bi fa wax ne pétrole Sangomar ba li ci Sénégal di am fa war a leer ba tax forum justiciable fa ñoo sàkku ci pôle judiciaire ñu amal ci ab enquête ndax yëf yi leer laneen lu war a leer mooy suufu Sénégal niñ koy caxat-caxatee rawatina ca Ndakaaru jaay ba tax Demba Kandji fa xam le ne bomb boo xam ne bés bu kalaatee du baax ma ngi ko waxee ci enquête yéene kaay leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne njiit réew mi Diomaye ba léegi weesoo gut bés bi mu war a jàppee datu élection locale yi ndax yoon fa ko wax na ko délai bi mooy ñetti weer maanaam juróom-ñeent fukki fan te li des ci élection locale yi ëpp na ñetti weer Aline Souaré moo ko wax ca léese ko suñ demee nag ba mu des lu manqué ñetti weer te jàpp date bi su boobaa nag ci ngeen di wax yéen opposition bi waaye ba léegi moom wàccagut yoon laas yéene kaay ne Diomaye fay dooleel partem bi kiiraay ca Ndakaaru ngir élection mairie yi kiiraay gañe mairie bu Ndakaaru loolu la bëgg solo yéene kaay mel ni ko naan ko Diomaye est-ce que li nga bëgg noonu mën naa nekk waxuma la sax mairie bu Ndakaaru waaye mairie yu bëri ci Sénégal nooy def ba jëlee ko ci loxo Pastef mi nga xam ne machine électorale lañ xamee mbooloo mi Sénégalais yi ànd ak ñoom fa ñoo bëri est-ce que li nga bëgg noonu dina sotti critique yéen a kaay ne Diomaye ba léegi ma ngay nangu waa Pastef yi rek yow fa ngay xool Mamadou Badiane moo nekkoon directeuru campagne yu Pastef Mbàkke ci wote député yi 2024 bàyyi na Pastef ma nga ca Diomaye kiiraay Aliou Diallo bokk ca parti kiiraay bu Diomaye fa wax ne mbooloo mu bëri mii di démissionné Pastef wala faneen di ñëw ci kiiraay fay firndeel ne Sénégalais yi fa ñoo am kóolute ci njiité réew mi Diomaye ku jéggi nag coow li ñu coow naan njiité réew mi fa war a jàpp datu élection locale yi njiité réew moom tarul leen xam nga ci lu mu nekk lijjanti problème mu Sénégalais yi suba teel yéen kaay na ko waaye suñu waxantee dëgg lii xeeñ mooy njiité réew mi Diomaye fa bëgg a toxal élection locale yi ndax révision liste yi 1er février lañ foogoon la koy lancé te ba léegi defut ko Alioune Tine nag la mu wax ci mel ni ku ànd ak njiité réew mi ci ñu toxal élection locale yi dootu ko defati de suba teel yéen kaay ne Sénégalais yu bëri fa ñoo dal ci kaw Alioune Tine fa ñoo ñaawlu taxawaayam ak kàddu yooyu mu yëkkati yor yéen kaay moom fa xëy di amal jàngat ci doxalinu Marie Khone Faye première dame xam nga moom fa xam ab fondation Sénégal solidaire léegi moom Marie Khone Faye fay dem ci dëkk yi di dimbale soxna yi ci ay machine wala yi ni mel yéen kaay bi na man fay laajte Marie Khone Faye moom fay def lu baax rek dimbale yoon te yàlla tax wala boog fay utal ay militant parti borom këram bii di kiiraay ndax ña ñuy dimbale ak nañ leen di dimbalee yëf yi la muy niru mooy fañ lay jàppale nga ñëw jàppale suñu jëkkër kiiraay te ab fondation nag liggéeyam du ut ay militant déedéet loolu politique la sooy dimbale kay dimbale te yàlla tax réew mi yéen kaay mel ni kuraan ko ña ñu war a dimbale dëgg nag di ay sénégalais yoo xam ne soo moytul xiif fa leen di rey xamuñu lu ñu lekk jege nañ juróom-ñetti téeméeru junne ak genn wàll ci ay sénégalais diiwaan yi gën a
sonn nag mooy Goudiri Salimata Bambey Podor Matam Ranérou source a mel ni ku naan leen waaye na seen xel dal ndax état bi fa génne juróom-ñaari milliards ngir dimbale askan woowu nekk ci ak xiif leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ñi ja mooy na Macky Sall fa xamaat sens ngir giite mbootaayu xeet ya ndax wote yi weesu juróomi réew yi nga xam ne ñoo ëpp doole nga xam ne kuñ àndut ak rek yow moom fañ lay génne doo mën a jiite juróomi réew yooyu nag woteel nañ Macky Sall maanaam Macky lañ xàndal muy Amérique France Chine Russie ak Royaume-Uni ba tax le peuple GP le point ne loolu fa baax ci Macky laneen lu baax lu police bu Sénégal def ci màggal ak Touba gi mooy fa ñoo teg loxo ay nit ñu doon sàcc ak ñu doon jaay yàmba ak ay oto yoo xam ne jaaruñ yoon fañ faa faj tamit ay doomu aadama yu feebar léeg si ko yéen a kaay ne bokk na ca ñaar fukki xale ak juróom-ñaar yoo xam ne fa ñoo feebaroon fa ñoo amoon maal baaba maal nag fa séq tey waxtaan wu yaatu ak l'observateur jaar-jaarama ak ni mu gisee réewum Sénégal jamono ji ba bitim réew lépp fa ko wax ba tey la mu ñu wax moom l'observateur mooy maire bu Sindia fañ koo teg loxo takk der yu diiwaanu Thiès ñoo ko jàpp keneen ku ñu jàppoon tëj ko ñaar fukki at ak ñaar mooy Fili Sané fa doon ànd ak Ino yéen a ngi fàttali ko Ino l'observateur na waaye ginnaaw buñ ko bàyyee fañ koo mujj jàppaat ba tax fañ ko nar a tëjaat keneen ku ñu tëjoon kaso muy Mohamed Ndiaye Sonko ci farandoori Ousmane Sonko la bokk Pastef def na ñaari weer ca kaso ga léegi bàyyi nañ ko fa yëkkati woon ay kàddu yu ñaaw jëmale ko ci njiit réew mi Diomaye suba teel yéen a kaay moo ñu ko xamal libération moom fa ñoo xamal ne Amadou Diallo fa bojji paaka fa rey rakkam bu góor Arona Diallo mujj daw waaye takk dere fañ ko mujj jàpp keneen ku takk der yi jàpp Cheikh Thiam lay wuyoo fa xam gel jox ko mu naan sàngara ba gel ba màndi mu daal di koy tëddee def ko yëfu saay-saay Thiam la sant léegi nag bi mu paree fa rocc aw xet di ko mbuqi fa koo dóor boole ko ak ay saaga ndey ci biir néeg bi ba ca mbedd ma suba teel takk der yi daal police yi ñoo mujj jàpp farwa fekk nañ ca poosam ya juróom benn cornetu yamba ak benn butéelu diluant yëf yaa nga amee ca Cambérène waa ma ne xale bu góor bi fukki at ak juróom-ñett la am 18 ans xale bu jigéen bi 14 ans maanaam ñii juddooguñ sax ay parental lañ di def lu garaaw lii yow 14 ans looy demee di am far ba mu lay mandiloo ak dóor ak def yëfu saay-saay te yow kii bu la takkoon jabar tamit xam nga ne fa lay rey ger rek muy dóor mel ni ku yore mbaam